mbokki julli ju tedd yi ñoo ngi sant yàlla di ñaan mu jullil ñu sëlmalal ñu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw loolu ñoo ngi leen di nuyu jullit mu mel ni guddi na ba noppi te kii nga xam ne moom lañu am ci jataay bi ragal naa ñëpp kàddum la ñuy xaar moo tax ba bu ñu jël temps bi ala kulli xaal ñoo ngi ànd ak sëriñ daara Alaaji Omar Ñas Siise mi nga xam ne kenn laajtee dugg ci réew mi rawatina fii ci dëkk bi mu ànd ak rakkam Cheikh Mouhamadoul Bassir Siise mii nga xam ne moom it kenn laajtee dugg ci réew mi waxuma sax réew mi waaye ñu bëri ci bitim réew xam nañu ko ndax fu ne la ko nit ñi di toppee ci àddina ngir xam-xamam bu rafet waaye ngir xam-xamam bu bari moom la ñu ànd fii ci jotaay bi ragal naa waaye Jurbel kenn laajteetu ko ndax léegi mi ngi fi def conférence yoo xam ne yu bëree bëri la. gàmmo gi nga xam ne Alaaji Omar Ñas Siise mii moo ko baaxoo ci def ca daaraam ja at mu jot moom Cheikh Mouhamadoul Bassir mii moo fay ñëw. nekk noonu bu yàggul dara waa Daaru Salaam daara ñoom Adama Saa moo fa def waxtaan woo xam ne ginnaaw bu passé mooy waxtaan ci dëkk bi sëriñu daara yi ngir solo soo xam ne am na ko. Cheikh Mouhamadoul Bassir ni ma ko waxee léegi nit la koo xam ne soo koy déglu dangay xam ne may bu yàlla la yor ndax li muy wax ci xam-xam ci alquran ak mboolem la ca xaju soo koy déglu da ngay xam ni lii du am njàng waaye jagle la ndax nit jàng na lu ëpp li mu jàng waaye xamoo li mu xam naa ne jotaay bi moo laajut ñu dugg ci yu bëri ndek temps bu gàtt beeg yi nga xam ne xëy na du waxu mbooloo waaye mën nañoo wax ci moom lu bëree bëri ndax jaxasoo nañu moom ci lu bëree bëri mu dimbali ñi ci lu bëree bëri nag yàlla xam na ko. kon Cheikh Mouhamadoul Bassir moom la ñu am tey ci jotaay bi ñi ñaan bokk yëpp tabaarakallaahu ñu defaraat toogaay yi te déglu ndax ñi fi ñëw ñëpp tabaarakallaahu moom lañ déglu si. su ko defee Cheikh Mouhamadoul Bassir ñu ngi lay dalal ci sa dëkk dina dalal ci sa daara bokki sëriñ daara yeeg ndeyu daara yi ñëpp a ngi fi teew tabaarakallaahu fas yéene saataan ñu ngi lay ñaanal yàlla dëgëral may la fan bu gudd wante ak wéru sutura defal ko mbooleem njaboot lu yomb yàlla ko yàlla def bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndaw la loo xam ni yitteem yëpp diine ji la ko jox ci jàngale ci lay xëy ci lay gon ci lay nekk guddi ci lay nekk bëccëg fii may wax ak yéen fan yii yëpp ñu ngi gàmm bi di def ay tournée di fa def ay conférence ak ay gàmmu tabaarakallaahu ba tey jii la ñëw fii Jurbel xëy na su fay jógee sax ci lay doog a delloo Dakar waaye fan yëpp mi ngi ci àll bi ci topp jotaay yu ñu mel di jàngale kon sëriñ bi ñu ngi lay dokkeel bu baax ñaanal la yàlla sàmm la te xaar la ci jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan ñëpp ñu defal jotaay yi tabaarakallaahu te déglu bu baax a baax bismillah. jërëjëf sëñ bi kàddu yi am na solo loolu rek xam nañ ni ki ñuy defal waxtaan kon rek ku mat a jox ma def waxtaan la. dafay Babacar Ndiaye bu ñu toll na ñëw ubbil conférencier bi ci ay aayaat yu gàtt rek mu mën a commencé. a'uudu billaahi minash shaytaanir rajiim. afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu alaa ilm وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه بعد الله
يتذكرون وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا بآبائنا إن كنتم صادقين قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحق المبين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد ناصر الحق بالحق وعلى آله وصحبه أولي الحق واليقين حق قدره ومقداره العظيم حضور الكرام والمستمعين وحتى المشاهدين أحيي كل منكم باسمه واسم عائلته بتلك التحية المباركة الميمونة تحية أهل الجنة والإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yu tedd yi dajee ci barabu leer bi di pàkkab alquran waaye dëkk bi di dëkk buñ leeralee téere bi yàlla bi ndax yàgg bu fi ñooñ alquran yi yàgg te yàggee fi jàng ak jàngale téere bi yàlla bi am ci ay ndam muy ay résultats yoo xam ne yu kawe njortu la boo doon xayma dëkk bii di njaareem li mokkala gum alquran ci Sénégal te mokkalee ko fi région njaareem gëmuma ne da nga dem beneen région ci Sénégal fekk fa kam mi yóbbu toll noonu ci ay kan xam naa luy xaw a jafee recensé la waaye mënees na ko xayma ba xam loolu nag ak Sénégal ni fi alquran mel nga mën a jukki ab raison mën a teg sa loxo ci kaamil waat ne raison bii moom li mokkal alquran ci ay sénégalais te mokkalee ko ci biir réew mi amul ci lu ëpp fuñ mokkalee ko raison bii loolu day na ko sharaf bu Sénégal yëpp di tiitaroo alquran
di ko ndamoo ndax mooy suñu jëkkër njaareem mën naa gën a tiitaru mën naa gën a ndamu ci biir régions yi ci Sénégal yëpp. man jaamu bi yàlla bu xeebu bu bëri bàkkaar bi fas yéene def muhaadara bi kenn laa ci dong yi nga xam ne ci dëkk bii lañ jàngee alquran mokkale ko fi ki ma ko jàngale ngi nii sama wet wala sal xabaru kal ayaan ñoo bokk benn wayjur waaye mooy sama sëriñ daara ndax moo ma jàngal ba ma wattu téere bi yàlla bi lii mabaadi ci ulumu diini yëpp mu jàngal ma ko door maa delloowaat ci loxol sama wayjur wi ñu door a dem gëstu ji xam-xam ba fa lillahi alhamdu wa shukur. li ma ci jublu rek ci tamhid boobu mooy léeg-léeg xéwal su jegee jege gim jegee da koy mën mujj nëbbu wa min shiddati zuhuri xafaaw dara bu fësee fës ga day dem bu mujj gi da koy nëbbu loolu mooy tax nag mu doon xéwal bu rëy waaye ñu bëri ci ñun xéwal ga duñ attirer seen attention ci xéwal ga ak bàyyi xel xéwal ga lan lay laaj ba tax duñ ko ñàkk lan lay laaj ba tax waxtu wu nekk muy dolleeku moo tax ma fàttali xéwal gu rëy googu ma nuyu waa dëkk bi yëpp waaye jagleel nuyoo ñaar ci waa dëkk bi muy waa daara ak ñi safoo daara xëy na bu ma ne waa daara sax ñi leen di safoo yëpp dugg nañ ci biir waaye dama ciy jublu daal donga daara yeeg sëriñ daara yi ak ndayu daara yeeg bàyyi daara yi leen di jàppale ci daara di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu sàmmal ñu daara yi yàlla dolli ci barke dolli ci tawfiq te yàlla xaar ko ba loxol yàqkat ak cheytaane ak fu mën a jugee fu jege ak fu sori bu mënal dara daara ak ñooñ daara te loolu ñaan gi ñaan ak barkeelu la rek waaye inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun foofu la waa daara yëpp duggaale yàlla yàlla boole sàmm man maa ngi tiit ci waa daara rek ñoomi neen waaye ñoom ak keneen ñeme naa ak mbër mu nu mën a toll na sëñ Malick man daal fi ma tiitee mooy waa daara face waa daara ci combat waaye waa daara ak face ku mën a doon nay gouvernement nay homme d'affaires nay lobbying nay ba mu jeex man tiituma ci ndax xam naa ne lii tax nit di mën a not secret bi ñii ñoo ko yor wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi ki ko wax moo ne wa inna jundana lahumul ghaalibuun te ñii laa shakka ne ñooy junuudullahi fi ardihi ma jagleel ñenn ci waa daara nuyoo ki nga xam ne moo jiite jamiyatu daara Samb di association bi nga xam ne moo ngànk daara ji di sëriñ daara Cheikh Ali Seck maa ngi koy jagleel nuyoo xaas ci moom lay dalee ndax mooy buntu bi nuyu kenn ci ay kilifaam di kilifaak jotaay bi sëriñ Abdourahman Touré mi nga xam ne lu baree bari ci ay daara rawatina daara yoo xam ne ay saalum lañ rawatina ñi ci aju ci kër sama maam Cheikhul Haaji Omar Ndaw moom lañ jiital muy sëriñ Abdourahman Touré ñu ngi lay nuyu sëriñ bi di la ziyaara di la masawu waaye noonu it Seydina Chérif Touré mi nga xam ne moom méngoo jàngale xam-xam ci daaraay Samb maa ngi koy jagleel nuyoo sëriñ Baye Ndaw ak sëñ Mouhamad Diallo kii mën nañ ko tuddee baayu daara ji kii ñu mën koo tuddee magum daara ji ñoom it danaa leen beral nuyoo ma beral nuyoo ki jiite jamiyatu Nasir al Haq muy sëriñ Cheikh Tidiane Gueye te tey Cheikh Omar Cissé mii nga xam ne kenn la ci ay jëwrinam wuutu ko ci jotaay bi gannaaw bu ma tuddee ñu ñëpp nag ma nuyu ñaar ba ñett rek door a dugg ci mawduu bi ka ca njëkk muy sëriñ daara Cheikh Omar defe naa yàggul bi ma gëjee njaareem di fi def lu mel nii am na ay kàddu yu ma seedee woon ci moom loolu rek laay dëggalaat la may def tey rek mooy ñaanal ko yàlla sumbam yi nga xam ne sumb ay milliards yàlla na yàlla yebal ay soldaaram ñu ñëw sot la ci sa sumb boobu ba mel nu kawe sa njort yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def te yàlla sàmm la defal la najabatul awlaad gi mu defaloon sa wayjur wa cheikhuna alhaaji Ousmane radiallahu taala anhu beral na yow sëriñ daara Cheikh Ousseynou Dia ndax ni mel ci daara benn ñaar ni mel ci sama jëmm loolu dana tax fa lillahi alhamdu gis nga sax ci dogalub yàlla kàdduy ubbi yi moom ngeen ko jox mu def ko fa lillahi alhamdu wa shukru di ko ñaanal yàlla mu sàmm ko moom it téel ko daaraam te mottalil ko ay projet te may ko fan wu gudd jotale ko ci cërëb mag ñi baax ña fa lillahi alhamdu beral na yow sama doom koo xam ne tey mën naa koo tuddee kilifaak daara yëpp ndax baayam moo doon kilifaak sëriñ daara yëpp muy sama doom Hadji Malick Cissé wuutu waajuram Cheikh Mouhamadul Bachir sama turandoor ci daaraam fii soriwut Cheikh Mouhamadul Bachir képp kuy doomu daara ci Sénégal xam nga ko xam nga waajuram di suñu waajur sëriñ Mor Mbaye Cissé waaye xam nga waajuru sëriñ Mor Mbaye Cissé di sëriñ Ibrahima Cissé mi ñu gën a miinee ci sëriñ Ndiassé
Cheikh Ibrahima sama rakk mii di filmer programme yi ngeen koy jëriñoo ki ko sama papa tuddee magam la muy Baye Ibrahima Cissé. Baye Ibrahima Cissé moom sama maam Aliou Cissé mu ngi ko tuddee Serigne Ndiassé Cissé mii magam ñu bokk benn baay Serigne Ndiassé moo jur sëñ Mor Mbaye sëñ Mor Mbaye moo jur sëñ Bachir moo jur Cheikh Malick mii toog kon sama doom la tey waaye sama kilifa la ci jotaay bi ndax baayam mooy kilifaay samay kilifa te tey moo fi wutu baayam looloo ko jox cër bii waaye ma mën a teg ci loxoom tamit nuyoo waa kër Cheikhul Khadim yëpp rek ndax suñ maam Ndiassé Cheikhul Khadim moo ne ko woon yow alquran mooy sa cër adduna ak àllaaxira yow ak lépp loo meññi sasuma leen lu dul jàng ak jàngale alquran fa lillahi alhamdu wa shukru te loolu wax dëgg yàlla meññet moomu ñor na nag jàmbur yeeg ñu jege ñi alqaasi wa daani yëpp witt nañ ci te jëriñoo nañ ko ngeen baal ma nag ma dugg ci mawduu bi dama ko bëggoon a tënk rek ci soxlawoo gi ñuy soxlawoo ñun jullit ñi soxlawoo gu mënta ñàkk téere bi yàlla bii di alquranul karim téere bi yàlla bii di ad dikrul hakim téere bi yàlla bii di an nuurul mubin téere bi yàlla bii di alhaadi ila siratillahi almustaqim soxlawoo giñ koy soxlawoo ci suñu lépp ak soxlawoo giñ koy soxlawoo fépp ak soxlawoo giñ koy soxlawoo ñun ñëpp loolu laa bëgg mu nekk ndayu tem bi nag am na suu tem ci biiram waaye dama leen di tënk ñoom ñaar ñëpp jàngkat yi buñ fi jógee danañ ko mën a tinki sama maas gi nga xam ne ay débutant la du diis si ñoom danañ ko mën a def am nafar ba bañ fi dajee déwén ak jàmm insha allahu taala ma jukkee mawduu bi nag ci suratu zuxruf gungee ko benn aaya ci suratul xujuraat suratul zuxruf am na fa ñaari aaya yu toftaloo yàlla naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fastamsik billadi uxiya ilayk lan la ca teg innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun sadaqa allahu alazim lii lañ mënta ñàkk ñun ñàkk giñ ko ñàkk mën a ñàkk nag tax na suñ lépp nekk ci téere bi suñ lépp loolu ci biir téere bi lenn rek laa ci soxla tey mooy takke gim ñuy takke def ñu wenn say ba kenn ku nekk di xoolee boppam moroomam di xoolee moroomam boppam ñun ñëpp ñu nangu ne ay frère lañ dañoo war a gawoo dañoo war a takkoo dañoo war a jàppalante dañoo war a dimbalante ku ci tëlee dimbale koo tene it nga moytu koo lor su ma nafaree daal ñetti aaya yii te seen xel dana daj yéen ñëpp aaya ba ci suratul xujuraat aaya bu fasaxa bu innamal muminuuna ixwatu fa aslihu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turhamun mu commencé fastamsik mu mel ni alquran xatta yonent yàlla muhammad miñ ko jox yombul woon ci moom ndax shayatin yi ak almunafiquun ak kuffar ak almustahdiuun mooy ñi koy saboote di ay noonam bàyyiwuñ ko woon ak confiance bi mu am ci téere bi chaque jour ñu ngi créer ay problème lan lañ ca jublu nañu dugal ci xolob yonent yàlla muhammad ab dut muy mu sikk ci téere bi yàlla subhanahu wa taala jox ko chaque jour rek ñu ngi créer ay problème jëmee ko ci jëmme yonent bi seen digganteeg moom jëmee ko ci sahaaba yonent bi te amuñ ci benn objectif bu dul duteloo yonent yàlla muhammad ci alquran ndax xam nañ ne suñ fexee ba yonent bi confiance am ci alquran manqué suñ fexee ba yonent bi dute ci alquran suñ fexee ba yonent bi bëtam bii jéggi alquran xool leneen te loolu mustahil la waaye ci seen xalaat ñoom buñ fexee ba réussir loolu réussir nañ lépp luñ bëggoon am ci yonent yàlla muhammad ak i sahaaba moo tax seen combat yëpp foofu lañ ko defoon del bàyyi xel bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ñu ne dafa neex xel dem jàng mokkal ñëw di nettali shaa'ir la mujj gi ñu ne xel mi la tàqalikoo moo tax li muy wax xamu ko saaxir la mujj gi ñu ne day créer rek di wax kaddaab la mujj gi ñu ne moom sax dafa tàqalikoo xelam majnuun la melaw woo xam ci melaw sabotage ak melaw wuy tax nit découragé ci boppam sax waxuma la nit ñi ci des di découragé ci moom jéem nañ ko melale yonent yàlla Muhammad waaye melaw yi ma tudd yëpp nag du ma ci jël temps yàlla ñëwaat na ci téere bi layal ko ne ko dara amut ci te pourtant yàlla xam na ne amut yonent bi xam na ne amut waaye bañ sikki sàkk boobu muy dut boobu tabbi ci xolob yonent bi moo tax tout le temps yàlla ñëw di ko défendre di ko war ne ko loolu ay sos la ci défendre boobu nag ndekete xayuwaay hiwuwaay sabotage yooyu ñuy saboté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla naan ko fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaaka al mustahzi'in
ñooñu ñooy ñan alladina yaj'aluuna maa allahi ilahan axara nekkate képp kuy doon yonent bi ci téere bii sa jàngoro mooy noonu yooyu la yàlla di boole. soo tegul sa tànk fu ko Moustapha sallallahu alayhi wasallam tegoon déglu ki doon wax ak Moustapha ba tey mu ngi wax ak yow fu damir ñëwee di wax ak yonent bi jëm ci alquran rek yow sëriñ daara bi yow nitu alquran tegal foofu sa bopp rek dañ fa gis sa bopp. kon la sawee woon yonent yàlla Muhammad moo ñuy sawee la ko protégé woon mooy protéger sëriñ daara mooy protéger ñooñ alquranul karim waaye la ko sampoon dëgëral ko ba kenn mënta sempi ab sempam moo koy sampal sëriñ daara ak ñooñ daara. yàlla na yonent bi fastamsik billadi uhiya ilayk rikk waaye yow Moustapha ngoyal ba mu dëgër waaw bu doon waxi saalum saalum ngëbal ba mu dëgër lan laay ngëb fastamsik maanaa boobu da ko koy waxee ci yeneeni maanaa ci alquran waaye bii moom istimsaak lu jege la ci luga ngëbal waaw ngëbal dana wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an jëfandikoo baatu i'tisam nga xam ne mooy dana wax wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila sirati mustaqim jëfandikoo ba tey baatu mooy dana jëfandikoo baatu xud comme lu mel ni yaa yaxya xudil kitaaba bi quwwa ayat yi yëpp sëriñ daara yi ñoo ko moom ndax xablullahi noo ko mën a firee muy juz'u kullu ba mooy alquran xudil kitaaba moom leeral na boppam donte yaxya lañ ko waxoon téeréeb yaxya ba ak téere ya ko jiitu oon yëpp dugal nañ ko ci biir alquranul karim kon téel lañ lay njëkk a wax nga téye ñu ne la ngëbal waaw buñ lay jox dara téyel lañ lay wax boo ko téyee ñu ne la ngëbal soo ngëbee nag ay menace tax ñu ragal mu rëcc ñu ne la ngoyal kon xudil kitaaba istamsik ñëw aca nag wa man ya'tasim ñëw wala wa'tasimu yàlla na yonent bi ngëbal ngëb gu dëgër billadi uhiya ilayk laa moom laa la waxyu te mooy alquranul karim waaw yàlla jox yonent yàlla Muhammad lu toll ni alquran ne ko téyel mu dëgër ndax xelaat ngeen ne xelu yonent bi mos na xamam lu dul alquran déedéet kon amru boobu ci la ko fekk yonent bi mos na xamam lu dul alquran mos sa jublu lu dul alquran mosul téye lu dul alquran waaw ku téye alquran ñu ne la téye ko mbaadu aaya bi ñun lay wax ak yéen ñun ñu góorgóorlu dem ci daara ji jàng ba mokkal alquran xaw faa dee danaa koy faral di nettali rek ci anamuk bànneexu ne damaa gëmoon ne tali bii ñu daan wax tali yowmal qiyaam xaw ma ba tey moom ngeen ko tuddeem déet man bis damay toog rek ñu sang ma daal di ma jullee teg ma ci yóbbu ma ci armée li musuma gëm ne danaa génn njaareem dama dese woon ne fii laay dese rek man ñu denc ma fi ci daara ji wallahi loolu ma doon sama gëm-gëm waaw loolu tey ana lum jur waaw coono yooyu ma dajoon sama morom daj yu ko ëpp am ko daj yu ko yées ndax dañoo war a jug ci daara ja rek ne téere bi suñu rendez-vous ak yow nag jeex na léegi leneen lañ tal topp bal bi ñii topp baal bi ñii topp leneen ñii topp monin bi ba fàtte téere boobu wala ba fàtte lenn ci téere ba est-ce que loolu yi jaadu na est-ce que loolu jekk na kon day mel ni aaya bi kay kaan yi góorgóoru ba mokkal alquran wala ku dul kaan sax ki góorgóoru ba mokkal dara ci alquran la ne coono yi nga daj ba am lii nga am ci téere bi wala coono yi nga daj ba wattu téere bi góorgóorlul ba bu ko fàtte ndax nag sonn ci def loo man ak loo mënut ba tabax kër neex na lool waaye boo sàgganee ba kër ga yàqu nag perte nga kon coono bi nga dajoon pour tabax kër genn wàllaatu coono ba rek boo ko defee mën a sàmbu kër gi fastamsik billadi uhiya ilayka yéen ñi yàlla wërsëgal alquran ak lu ngeen ci am nu mu mën a toll mooy leen ci mu dëgër na leen doy na ngeen ko téye na ngeen koy waqaf yow mii yan bu dee ci wetu yonent bi nag amru bi dafa ñëw pour wan ko ne ko continuer di sax di téye alquran ak lu menace yi bari ak lu sabotage yi bari dégg nga fenkat la dégg nga njaberkat la dégg nga dof nga dégg nga lu ne te laataa ma lay jox téere bi kenn ci ñoom musul am problème ak yow téere bi ñëw rek ñu commencé noo bu ñaaw bu ne ñu jox la ko téere bi rek a tax amuñ problème ak yow téere bi lañ am ak problème waxtu wu ne ma wax ko sëriñ daara yi yenn gouvernement yi xeex ak yéen yenn lobby yi amuñ problème ak yéen mais li ngeen yor lañ am ak problème li ngeen yor day déranger nag day déranger de waaw day déranger képp ku jubut Cheikh Abdou Salam moo ne moom ku jub noonu ku jubadi ku ne nga lu jub système bu jub bu ne noonu système bu jubadi bu ne la moo tax les lobby yi nga xam ne ci njubadi la ñuy dox seen ennemi bi gën a rëy ci kaw suuf mooy téereb yàlla bi moo tax ca seen congrès bu mag ba ñu dajee tànn seen charge yi ñi ñuy tuddee seen i xukama ne dañoo bëgg réunion bi ñu waxtaanee ci jullit ñi daal ak pas-pas bii ñu am
nu ñuy def ba woyofal ko ci ñoom wala ba dox seen digganteeg pas-pas karaw ci ñoom ne leen du sotti tey nañ jàppaar rendez-vous déwéni ci heure bii kenn ku nekk ci ñun di ci xalaat atum lëmm bu ñëwee ku ne génnee lim am biñ dajee waatee kenn ku nekk wax li mu wax ba noppi moom def ne gis naa ne ñoom seen jëmmu bopp amuñ problème parce que ñoom ci seen biir am na ñu baax comme ñu amee ci ñun jàpp ne baax nañ am na nit ñu bon ci biir jullit ñi waaw defe naa sëriñ Daara yaa ma ko wax léegi de mbokk mi ne la bon du Souleymane Thiam waaw mu ne bon gënante nekkul ci kuréel yi waaw nit gënante ci nit ñi lay nekk mu ne gënante nekkul ci kuréel yi waaye gënante ci personnes yi la nekk mooy ci nit ñi da nga bokk ci kuréel gi gën te yow gënoo déggu leen loolu ku alxuraan fees dell ci dënnam bi mu gën a jubadi bokk na ci kuréel gi gën waaye gënut gënante nekkul ci kuréel yi waaye ci jëmm yi ci biir kuréel yi la nekk ñu ne kon comme ñoom am nañ ñu baax am nañ ñu bon comme ñun nuñ ko amee mais seen problème mooy dañoo am lu baax loolu nag lu waaye bon ci ñoom tant que mu ngi bàyyi xel lu baax loolu tant que mu ngi jonjoog source bu baax boobu tant que mu ngi dellu ci lu baax loolu morom gi du mujj fenn day mujj rek ci mbaax kon nag nañ dox seen digganteeg lu baax liñ xam bu suñ yoon nekk ci ñu baax ñi boobu am nañu xalaat nañ tànn ñi gën a baax ci ñoom ñu éliminer lañ mu ne buñ defee loolu perte dañ leen di éliminer ñu baax ñooñu balaa ñuy dee yar nañ ñeneen ñëw toog seen place gën leen a aay waaye lu baax lii buñ fexee ba système boobu ñu woyefal ko ci seen xol yi mooy alquranul karim ñu ne kon nañ def suñ combat yëpp mu jëm ci dox diggante jullit ji ak alquran loolu moo fi indi ñu jàppandaloon école jàngukaayu nasaraan yu yaatu yi di dëkkub àll boo xam ne néegu ñax képp fa nekk ak ay sàkket nga xam ne bu tawee dañuy tooy xëpp nga fekk ñu sampal leen école boo xam ne français lañ leen fay jàngal ak lu ko mel te école ba dañ koy peinture école ba wala ñu wis ko zeng yi gën a baax ci zeng ya lañ fay def lu indi loolu bu dee nit ki kay lañ doon dimbale kay ñu amul fuñ dëkk amuñ luñ lekk nga xam ne bu tawee ndox mi ci seen kaw la jëm ñooñ kay ñu tabaxal leen dëkkuwaay mu jiitu woon ci ñoom ñu leen di taxawal ay école mais du jëmm yi moo leen soxal dafa am système bu ñu doon contrecarré moo waral ñu yaatal loolu waaye gis nga yàlla inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun lu say pexe rëy ak lu mu bari pour éliminer téere bi yàlla subhanahu wa taala da ngay pexe moom muy dogal wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun nag ñoom dañuy pexe man yàlla may dogal te fa ma leen di pexeelee mooy fa may dogalee duñ ko yëg loolu moo tax nag fa sa yunfiquunaha seen milliards yooyu ñu débale ko yoon ci seen compte ba pour nasaxal alquran kay danañ ko dépassé summa takunu alayhim hasara summa yughlabun gis nga yàlla jiitu loolu danañ ko dépensé muy ay milliards waaye dañuy perte de te dañ leen di notit nag wa inna jundana lahumul ghalibun fastamsik billadi uhiya ilayk sëriñ daara dégg ngam pour mu dalal xel yonent bi ne mu ne ko li tax nga war a mooy ci li nga yor la ñëpp di wër ndeke innaka ala siratin mustaqim xam ngeen ne secret yàlla mooy siratul mustaqim sooy wër fi yàlla nekk yonentu yàlla yëpp nekk fa rawatina yonentu yàlla Muhammad gaa yu baax yëpp nekk fa saal boobu xam ngeen nu mu tudd saal boobu njub la tudd alhuda xam ngeen lu fay yóbbee autoroute bu tudd sirata mustaqim la day laaj péage nag fan la yàlla nekkee foofu jàngal ci suratu Huud bam ne inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum lan la ca teg ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha li ma soxla ak sena si inna rabbi naka borom sama man ndawal yàlla lii ñu ne mu ne ala siratin mustaqim ku koy seet ko ci yoon wu coworlu wi yàlla ci njub rek lay dox moo tax ku jubu doo waayo yàlla même buñ la ko tuumaalee fa la yàlla nekk leer na yonent yàlla Muhammad moom pour firleel ne fa la nekk su ko yàlla di wax ci alquran da koy waat bismillahi rahmani rahim ma jàng alquranam yasin wal quranil hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim sadaqallahu alazim yàlla waat na ne te waatee ko ci alquran na yow Moustapha da ngaa bokk ci samay ndaw yi ma tànn def leen ay yonentu booba nga génn ci njaberkat yi booba nga génn ci fenkat yi booba nga génn ci dof yi booba nga génn ci mboolem tuuma guñ la tuumaal waaye li ma soxla mooy gannaaw la minal mursalin yàlla ne ko ala siratul mustaqim yaa ngi ci fi ma bëgg ba mu fa nekkee yàlla defar ko muy chauffeur bii conduire waruwaay yi gaa yi di war jaar ci yoon woowu pour dem ci néeg bi borom bi yàlla subhanahu wa taala nekk ne ko wa innaka la tahdi ila siratul mustaqim moo tax siratul mustaqim du sax la ci alquran waaw baat bu sama maam Alaaji Omar daw bëggoon te xam ko
xam zahir ba xam baatin ba man cee def man cee dindi jëriñu ci jëriñe ca ñëw na ci alquranul karim lum néew 25 fois bu ngeen di xool kaamil bi moo xam nga ne siraatam mustaqiman wala nga ne siraatin wala nga ne siraatum mustaqim wala nga ne siraatal mustaqim siraat daal gu ànd ak mustaqim ci alquran 25 fois la ñëw ci biir 25 yooyu am na ci ñaar yoo xam ne ñoom lañ maarifaal maanaam dañ koo taaral ni ko mag ñi di waxee muy am alif ak laam maanaam baatu as-siraat baatu siraat bi day am alif ak laam yooyu ñaar la ci alquran Cheikh Abdou Salam yàlla dama ko yàlla fayal moom lay jàngal alquran rek ba yegg ci saar wi ëpp lum indi siraatul mustaqim ci alquran ban saar la suratul an'am moo tax ku koy jàng da ngay jub ku koy jàng da ngay xam wërsëg saaru ku koy saxoo di jàng da ngay jub da ngay xam wërsëg ñoom sa ñoomar mii ñoo xam mbóot ma nag waaye mooy saar wi ëpp baatu siraatul mustaqim ci biir alquran te pour ngeen xam ne baat bi mii ngeen ko yéen kaa ngi waaye simple bopp fatiha wala ci rond point fatiha baat boobu moo fa nekk ba nga commencé bopp fatiha ba ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in buntu yëpp ubbeeku ci yow lijaaba taxaw lépp taxaw lenn rek nga ñaan yàlla ihdina alhidaaya foo koy amee nga ne as-siraatal mustaqim waaw benn boobu ci fatiha nag lañ maarifaal ak ban wa hadaynaahu mas-siraatal mustaqim waaw ci mag ñi daan wàññi alquran ñoom ñooy toppatoo loolu moom Cheikh Abdou Salam moo ko xamal mosuma ko bàyyi xel ne am na ci seen biir ñaari ñu maarifaal wa hadaynaahu mas-siraatal mustaqim ihdina as-siraatal mustaqim bu dul boobu ci alquran baatu siraat buñ ko taaralee bu amee alif ak laam mustaqim du ca topp bu ca mustaqim toppee du am alif ak laam seet leen ko nag yéen kaa ngi yéen lijjanti li ci des baat bi la yàlla jëfandikoo war ci suratu Zuxruf bi mu naan yonent bi téel li ma la jox te loolu lay wax ñooñ alquran billadi uxiya ilayka mu ne ko innaka ala siratin mustaqim yaa ngi ci yoon wu cowoorlu wi mooy yaa ngi ci fi ma bëgg gaa yi nekk fa te fa laa nekk man yàlla waaw li ma soxla mu ne ko wa innahu la dikrun lak li tax mën na téye ko mu dëgër li tax yéen ñooñ alquran ñu naan leen téye leen alquran bu seen bët bi jéggi alquran di xamem leneen lu mu mën a doon na ngeen ko uti mu doon jumtukaay bu leen di dimbale ci téere bi waaye bu mu dox seen diggante téere bi jullit lépp luy dox digganteem ak alquran gaaf la ci moom lépp lu muy jëfandikoo comme moyen nag muy moyen bu koy dimbali ci mu mën a téye alquran teraanga la ci moom takkaleen loolu bu baax a baax mu ne ko wa innahu la dikrun lak wa innahu naka téere bii ma lay téyeloo la dikrun lak kalimatu dikri boobu mu fassiru ni niñ ko firee yëpp boo ko tënkee ci olof benn baat moo ko porté mooy baatu teraanga moo tax bu ñuy tafsir ci olof noonu lañ koy firee wa innahu naka moom téere boobu la dikrun laka mooy sa teraanga yow Moustapha wala qawmika am na ci mu fassiru ni ñu ne qawmuka mooy saw gaay ci Quraysh waaye déedéet nañ dem ci alquran qawmu kay aw gaay lay firi waaye gaay wa mooy ab parti bi ci ñan ci ñi gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkee alquran teraanga la pour jullit ñëpp waaye du jullit ñëpp ay jëfandikoo teraanga bi ñenn ci jullit ñi rek moo tax mu jëfandikoo kalimatu qawmu aw gaay lay firi mën na doon gaayu nit mën na doon gaayu jinne léeg-léeg nag bu ñuy firi alquran da nga dégg ñu firee ko wala qawmika ak sa nit ñi boobaa ki miinut luga lool day jàpp ne baat bi nit lay firi déedéet baat bi firi wut nit waaye aw gaay lay firi da nga dem ci ay jinne baat bi ñëwaat fa yaa qawmana ajibu daa'iya Allah ke ko doon wax nit la jinne la woon kon qawma aw gaay wala qawmika saw gaay mooy saw xejje ñi nekk ca la nga nekk alquran laa la joxoon nga koy jàng di ko jàngale ña la ca wutu leer na yow sa teraanga alquran la képp ku nekk ci mission bi nga nekkoon teraangaam alquran la waaw bu nit jéggee teraangaam di ko uti feneen dana ko am ma ne di uti dara romb ko sa buntu kër kan ngay dajeeg moom sëñ Malick te nag waxin wi dafa diis ba mu koy wax dafa jëfandikoo jumla yi ñuy diisalee wax ci arab yi ñuy tafxiimalee wa innahu tawkid la dikrun laka tawkidaat encore ba pare jumla bi nekk jumla ismiya encore ba pare mu am jëfandikoo ci adaatul xitaab encore yii yëpp arab da koy duufalee wax pour war ko ne ko li ma la wax nii aduna doxut yàqoo u ko ba dara dindi ko wa innahu la dikrun laka alquran mooy sa teraanga yow Moustapha wali qawmika mooy teraangaaw saw gaay waaw su alquran nekkee sa teraanga yow Moustapha nekk teraangaaw saw nit nañ taxaw ci nit ak teraangaam mooy xéwalam amul benn xéwal bu yàlla jox waay lu dul xéwal ba nattu la ca waay ja yàlla buy nattu jaamam da koy nattoo ñaari tànkab yiw tànkab safaan
tànkab safaan bu ca nattoo julit yiw la koy jural nattu safaan yi mooy lan yim jàngale ci alquranul karim wala nabluwannakum bi shay'in min alxawf waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarati wa bashiri sabirin ak yu mel ni moom waaye am na yeneen tànk yoo xam ne yàlla da koy nattoo jàmm bi muy jox ko teraanga loolu wax na ko ci alquran mu leer wa nabluukum bi charri daal di ca teg wal xayri moo tax ndeysaan ni aw xay nekkee nattu ci jàmm la aw yiw nekkee nattu ci jàmm kenn ku nekkee nag la muy natt ak la morom ma di natt bokkul waaw moo tax boo demee ci yawaqitul faraid Cheikh Alhaaji Omar Ndaw ci buntab daaru mu ne yàlla maa ngi musu ci yow nga musul ma ci xayu ñàkk ndax lu métti la waaye musal ma ci xayu koom ndeke ni ñàkk doonee nattu noonu la koom doonee nattu charra faqatin wa maysaratin nang ma ci musal waaw ki ñàkk wala ma gën koo tinki kiñ nattub safaan nattu bi lan lay natt ci moom ba xam muñkat la wala déet su muñee ñu fay ko lu kenn mënta xisaab innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaab kiñ jox xam-xam kiñ wërsëgal mokkal alquran kiñ jox alal kiñ jox mbooloo kiñ jox daraja kiñ jox pouvoir yooyu lu nit ñi bëgg la nattu boobu bu ñëwee da am lu muy natt ba xam yow santaakoon ngay doon wala kuy wedd xewal ngay doon moo dal Suleymaan alayhi salaam ba ko dongam ba defalee tasarruf ci kanamam andil ko seesu Balqiis ci lu tolloog këf ak xipp falammaa ra'aahu mustaqiran indahu qaala haadaa min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur wala ashkuru am akfur wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim sadaqa allahu al-azim kon xewal goo mos a gis li ma doon wax rek mooy ak nattu la ci borom comme nattu la ci borom nag bu ëllëgee yàlla dana ko xisaab ci xewal gi moo tax yonent bi ne xewal gu waaye am dees na ko añaanee waaye xewal gu waaye am dees na ko réglé ëllëg ba xam yaa ngi doon soppandikoo xewal gi ci li ko yàlla gërëmee loolu mooy shukuru a shukuru mooy nga soppandiku xewal gi la yàlla jox ci li ko yàlla gërëmee bi la yàlla joxee wér nga profité ci wér ga nga topp ci yàlla balaa wéri di ñëw bi nga amee nga jaamu yàlla ci am bi balaa ñàkk ñëw bi nga amee kattan nga jaamu ci yàlla balaa tële ñëw bi ngay dund nga topp yàlla jaamu yàlla lu mu la gërëmee balaa dee ñëw kon xewal ak wér topp ci yàlla xewal ak alal def ci lu yàlla gërëm xewal ak xam-xam jëfee ko jàngale ko kon nag képp kuñ jox xewal dees na la laaj xewal gi ëllëg yàlla ne Moustapha comme yow lii ma la jox muy alquran mooy sa teranga di terangaaw say gaay wa sawfa tusaluun xel si nañ leen koo laaj nag ëllëg ba xam teranga googu téye woon ngeen ko wala déet xel si nañ leen koo laaj ëllëg ba xam teranga googu yéen a ngi ko doon soppandikoo fi ko yàlla gërëm wala déet wali qawmika wa sawfa tusaluun léegi nag sëñ Malick lii moo doon base thème bi ñaari aaya yi moo tax ñun ak fuñ mën a nekk ak kuñ mën a doon ñun ñëpp ñun fépp dañuy yittewoo alquran yittewoo goo xam ne mënuñ teqalikoo ak moom ni ki nga xamee ne ñun dañuy yittewoo lekk rawatina buñ santee Mbay wala Touré wala Samb ni ñuy yittewoo naan yittewoo gu mënta ñàkk kan ci ñun moo mën a waat ne mën na toog 24 heures bu mu naanut ku ko mën a waat te ànd ak sa goom noonu mu mënta ñàkk ci ñun léegi sax nag gën naa garaaw am nañu jàpp ne xëy ndékki mënta ñàkk loolu moom danger la moom loolu la mbayeen di jàpp ba ma ne mbayeen bi man ndékkee ma tëb mu ne ma sëñ bi yaa ngi ci danger bu rëy ma ne ko wax nga dëgg de turé yi dañoo gëm ne xëy ndékki mënta ñàkk moo tax hadis yi bi leen ci gën a neex mooy tasaxaru fa inna fi sahri baraka hadis boobu ni mu leen neexee ndax tëdd moo remplacé ndékki waaw loolu nag dama leen di kale rek waaye xam-xam la ci science médecine dañ ne repas yi ñuy jël yëpp ndékki moo ci ëpp solo waaw te ñu bëri sàggane ko añee ci gën a ñàkk solo moom lañ gën a fonk añ moo gën a ñàkk solo ci yaram ci wér-gu-yaram mu nit ci repas yi ndékki ci gën a am solo ak reer bu teel bi ci gën a am danger mooy reer bu guddi takk leen loolu waaw ni lekk ak naan ñàkkee mën a ñàkk ci ñun taxoo téere bi yàlla bi di ko jàng di ko jàngulu di ko pratiquer noonu la may ci ñun ci ñeent ba juróomi tomb lay tënku ñu xool suñu alaaka ak alquran ndax istinsaak bii yàlla di ñu digal def nañ ko wala déet xam naa dinaa ko résumer ci lu gaaw a gaaw bala maa ñëw ci bi ma jukki ci benn aaya ci innamal mu'minuuna ixwa bu njëkk bi mooy danañ am ak moom alaaka istima mooy non seulement di ko jàng waaye di ko déglu kooku nag ci buntab nasiha
même ñi ñuy tuddee ay kaamil maa ngi leen di nasiha na ñuy bari di déglu alquranul karim danañ ci amee ñaari chance bari na yàq boo daan yàq ci ab baat bu sew te daawoo ko sell ci déglu alquran nga koy corriger ndax tant que yaa ngi koy jàng ni nga ko mokkalee rek nga koy jàngee yaa ngi tiim téere bi di waqaf waaye doo ci attirer sa attention trop mais booy déglu jàngkat bi wax ko da nga naan sa xel li muy njëkk a daj waa ji daa yàq baat bi boo demee ubbi kaamil bi xool rek gis ne waa ji yàqut baat bi yow yaa daa yàq baat bi kon déglu alquran ci ki mokkal alquran sax la ëpp ci solo far ah sama yaay maa ngi leen nuyu di la ziyaar ci moom la ëpp ci solo sax que ñi ci des ñu bëri ci ñun ne dañoo jàpp ne ki ko war di déglu pire mooy ki ko tëlee jàng waaw kooku moom déglu rek la fa dese comme cër pour mën a bànneeku ci alquran pour mën a jëriñoo tiyaabay alquran wa ida quri alquran fastami'u lahu wa ansitu mais yow ni ko mokka laa yaa gën a soxla oo déglu alquran ndax moo lay defaral say erreur beneen bi yow ni ko mokkal ba xam ci dara déglu alquran da lay dégloo maanaay alquran bari na boo koy jàngee ci moment bi ñu koy jàng respecté ahkaam yi ak bàyyi xel jaawale yi mën na dox sa diggante teewlu maanaama teewlu gu mat ga ci déglu nag ngay amee chance di teewlu maanaa alquran moo tax mag ñu baax ñëpp boo leen di jàngal alquran lay gën a def xaal ci ñoom que buñ koy jàngal seen bopp moo daloon Cheikh Abdou Salam ba mu demee ba bët yi leeratut leeru mën a gis mbind mi mu ne waqaf bi di tardé nañ ko koy jàngal bis ma di ko jàngal bañ yegg ci tawaasin yi suratu Shu'ara suratu Naml suratul Qasas ñu jàng ko ba pare mu def ko xaal gu métti mu dem ci jàkka ji keroog la sotti xam-xam mu ne ki ma doon jàngal lii woy juróom wi ko jur maa ko jàngal lii mu yaayam ba may mokkal alquran yaayam juddoogul ma jàngal ko yaayam moom mu judd jàng ko mokkal ko ñëw jàngal ma ko mu mel ni tay laay door a jàng ñetti saar yi li ma bëgg a wax foofu mooy déglu alquran danay tax ay waaridaat ay anwaar ay mawaahib laduniya di sotteeku ci sa xol bi yow aji déglu ji ba nga mën koo jëriñu kon déglu alquran mooy alaaq bi njëkk suñ digganteeg alquran buy firndeel ne téye nañ ko wa ida quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun te nag mooy base mooy cosaan ci alquran bàyyi leen xel Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo waxyu alquran waxyu gi ni mu demee da koo sotti ci xolam loolu mooy benn partie bi ci waxyu nazala bihi ruuxul aminu ala qalbika mais nan la ko ruuxul amin daan joxe par ay aaya ndax da ko doon andil këyit ne ko xoolal jàngal déedéet day ñëw rek di wax bu jibril jàngee Musaa sallallahu alayhi wasallam dégg mokkal yonent bi ci déglu la mokkalee alquran moo tax alquran déglu moo ciy cosaan loolu moo tax sëriñ daara buy jàngale du fëtt parce que li muy téele par bis moo tax waaw li muy téele par bis moo tax wa ida quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun beneen alaaq bi ñuy am ak alquran pour ñu dëggal ne def nañ istimsaak mooy ngooy nañ ci téye nañ ko bu dëgër mooy nag di ko jàng nag waaw di ko jàng nag waxuma di ko jàngantu njàng moo xam ne soxla ba soxla moo lay booleeg moom wala sawar ba sawar déedéet di ko jàng moo jàpp ne mënta ñàkk ni xëy ndékke wala añ wala reer wala xëdd wala ndog ñàkk mën a ñàkkee ci yow yàlla nee na alladina aataynahum kitaaba yatluunahu xaqa tilawati yi gis nga xaqa tilawati yi looloo tax matière xam-xam yi ñuy gëstu mu soxal diine yëpp xam ngeen ban matière moo ci gën a jafee peeg ilmul qiraa xoolal koo ci gën a naw nag boo waxee moom nga xam ne moom jàpp na ne peggu ko ndax bis bu ne mu am ci darsu bu bees ilmul qiraa xam nga lu ko waral xaq tilaawati yi ku koy man loo ca peeg rek am lu la ci dese noo ko jekkoo am lu la ca dese xaq tilaawati yi kon di ko jàng alquran barke mu ngi ci wàcc loolu yonent bi wax na ko waxuma alquran lépp rek waaye yenn aaya rek lu mel ne ayatul kursi lu mel ni suratul baqara suratul al imran yonent bi nee na jàng ko barke la waaye ku ko bàyyi perte nga julit buy jàng alquran dundam bi dafay barke xolam dafay leer dafay am ijaaba bu nangoo bu ñaanee yàlla nangu danaa koy wax ma ne booy wër borom ijaaba yi pire demal nga seeti sëriñ daara yi ak dong yi jàng alquran wala bulul sëriñ daara du dong bu nekk ci daara ji it dong na koo xam ne jukkib alquranam du tàqalikoog moom kooku même buy xëy place am chaque jour boo amee aajo wóolul dem ci moom ne ko ñaanal ma ci sama aajo bi jàng alquran ak ijaaba ñoo ànd fastajabnaa yi ci alquran a tax addiya yi yonent yi ñaanee woon ak gaa yu baax yi ci kaamil bi nga koy jàng bët bu set te ñaan yooyu ñoo gën a barke ñaan yi dut ñoom moo tax jàngkatab alquran di am ijaaba kon di jàng téere bi jàng mu sax mag ñi dañ daan am waqf yow mi yan te loolu maa ngi koy nasiha képp ku yàlla dimbale nga am ab cër ci alquran ci man ci dara amal waqf buy sax bis bi bu dara dox sa digganteeg moom même buy ñaari xisib
même buy ñetti xisib gis ngeen rijaalullah sax turuq rijaalillah da ngay gis ne seen tariqa shurut ya seen i recommandation ci seen i taalibe daf cay bokk saxoo jàng alquran wirdi tijaan wii boo demee ci Cheikh na Tijaan yi ci ifadatul ahmadiya mu ne li gën a néew li ma sas sama taalibe bi man alquran chaque jour mooy muy jàng ñaari xisib daa bëgg nga jàng ko ci settantal moo tax waaye boo mënee lu ko ëpp mu gën a baax boo demee ci wirdul maqus bii ñetti xisbu alquran yow mi yéen da caa bokk sëñ Malick dëgg la wala déet waaw kon nag ñun ban ngant lañ am ci jàng alquran waaye gis nga seytaane fexe na ba jullit ñu bëri balaa ñoo jàng alquran dañoo feebar wala ñu am soxla mbaa ñu tiit mbaa ñu indi leen convocation mbaa fekk alquran dañ ko war a jàng ngir sàkk ci yoolub yàlla xam ngeen ne même azkar yi ñuy def kenn zikkarul lu toll ni alquran ci yool xam ngeen loolu kenn zikkarul lu toll ni alquran ci yool waaye jaamoo ut yàlla lu gën a for jàng alquran looloo tax même borom tariqa yi di jàngaloo seen ñooñ tariqa alquran gis naa ci téere imam ahmad ibnu hanbal kenn la ci borom ñeenti ngir yi imam ahmad ibnu hanbal li ahlu sunna wal jamaa dëppoo ci jaam bi jàppandi na mu mën a gis boromam subhanahu wa taala ci géntam ci tolluwaayam rek moom jaam bi pas ci tolluwaayu borom bi yàlla loolu ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ci bari na ci mag ñi ko yàlla baaxee suñu réew mii xam naa ci ñu bari gis naa Baye Khalifa bind ci loxoom ne am na ko waaye imam ahmad ibnu hanbal da koo am 99 fois di gént di gis yàlla bis mu ne waaw man sama gént yu bëri yii ana lu tee ma occasionné ci laaj yàlla yoon yi gars yi di jaar pour agsi ci yow yoon wu ci gën a gaaw ba mu ko amee ci 5e fois bi mu laaj ko boromam yàlla subhanahu wa taala sama borom ne ko yoon yi jaam bi di jaar pour jote ci man bi ci gën a gaaw mooy jàng alquran te sax ci nee na ma wax ci sama xel ne xanaa day fekk ko xam maani yi mooy xam sens bi alquran di wax mu ne li ma wax ci sama xel sama borom tontu ma ci ne ma même bu xamul maani yi jàng yaxu alquran laa wax yoon wu jaam bi di sóobu pour jege ma man yàlla yoon woowu moo ci gën a gaaw alladina ataynahumul kitab yatluunahu xaqa tilawati ñaata aaya ko firi ci alquran faqra'u ma tayassara boobu la ñu noppal nag min alquran nga ne man damaa ñàkk jot mënumaa def juróomi xisib xanaa mën nga benn xisib nga ñàkk jot ba mënoo benn xisib xanaa mën nga nisf mënoo nisf xanaa mën nga rubon mënoo rubon xanaa mën nga sumun kenn ñàkkul fi jot boo jàngee sumuna alquran kon nag li jàppandi ceew ak lu néew nga saxal ko naa laaw am na ci ñun kaan yi lu ñuy def gënut sa war tey jàng fukki xisib ak juróom toogaat semaine doo jàng alquran di jàng benn xisib bu sax par bis moo gën loolu maanaam dañoo bëgg ordonnance bi alquran di la jox xam nga sa garab yi la pharmacie bi jox sëñ Malick muusu garab mu ñëw nga ne hey comme yëpp ci biir bi la jëm naa daajee ndoor yëpp rek naan ko fu mu la jëmee xanaa xamu leen moo tax sax bari jàng alquran lu bari gënut maanaam topp xisib bi rek di tarare yi mu dem déedéet jëloon lu xaw a yem sax di ko baamuwaat moo gën di tarare rek di dem puisque ordonnance yi boo muy tuur doo ko attendee est ce que dégg ngeen fi may waxee nga dem pharmacie léegi may métti mu jox la ay garab nga ñëwoon nga ne comme ci biir bi la jëm rek nay benn nga naanandoor yëpp lu muy def ci yow da nga koy jël bu ne la midi jëlal midi bu ne la boo yeewoo suba teel jëlal bu ne la booy waaj a tëdd jëlal bu nekk ak li muy def ci yow ak heure ba mu koy def ci yow alquran looloo tax ñu bëgg ñu koy saxoo bis bu ne am na ay anwaar ay waaridaat yuy sotteeku yu bokkut ak démb yu bokkut ak yu suba yi bis boo ñàkkee jàng alquran alwaar yooyu bokkoo ci moo tax même kii zikkar bu dul jàng alquran balaa dee dana yàqule Cheikh na Tidiane nee na ismullahil azami akbar buñ la ko xamaloon nga saxoo di ko jàng bis bu ne te doo waqaf alquran bala ngaa dee torox da ngay alako puisque leer yi muy sotti ci yow alquran rek moo ko mën a régler ba lenn lu ne mu placé ko fay place am bu dul loolu affaire bi day jaloo ci yow ni waa ji jékki-jékki naanandoor garab yëpp rek noonu lay mel ci moom kon fokk ñuy jàng alquran te di ko jàng njàng mu sax waaw pour ñu dégg ne téye nañ alquran danañ am ak moom alaqab xifzu nag xoolal buñ mënta mokkal kaamil bi yëpp ñu mokkal ci dara mokkal alquran moom wërsëg la wu yàlla di wërsëgal jaamam bu ko soob rek ci saxaaba yi sax bëriwutoon ñu ko ci amoon waaye mokkal lenn ci alquran nag daa mënta ñàkk ci ab jullit fexe ba mokkal lenn ci alquran boo góorgóorloo ba mokkal lépp ci alquran bokk na ci liy wane ne téye nga ko yow mi ko mokkal ba pare nag liy wane ne téye nga ko gannaaw ba nga ko mokkalee nga fexe ba doo ko fàtte waat te pour bul ko fàtte benn garab rek la am ndem nekkoo di ko jàngale kay saxool nafar par bis rek wala nga di ko naafila alquran nga di ko naafila kaan bu ci bañ a fëtt nga ne bis bu ne danaa naafila benn xisib ñaari weer yu dee kon nga am kaamil bis bu ne danaa naafila ñaari xisib weer wu dee nga am kaamil te doo mos a fëtt alquran moom ku ko mokkal surtout di ko naafila ci julli doo ko mos a fëtt boobu nag secret yi ma xam yi téyel nit wattu yëpp booboo ci gën a dëgër alquran nee na bal huwa ayatum bayyinatum fi suduri alladina utul ilm mu ne alquran ay aaya yu leer naññi yu leeral lépp lu lëndoon waaye man yàlla nag maa ngi ko denc waxut ci téere yi de fii suduri alladina utul ilm
gis nga bu fi kaamil yi te feesoon dell jullit bu ne am kaamil te ku jàngale li ci kaamil bi nekk fi kenn du mën alquran ndax alquran li ci yàlla def ci ijaaz mooy même ci lugal arabiyya la wàcc yow arab bi mënoo ko jàngal sa bopp ndax dana am ay baat ni ko arab di bindee di ko jàngee noonu boo ñëwee alquran du ko bindee noonu wala bu ko bindee du ko jàngee noonu alquran daf ci am lu ñuy bind te duñ ko jàng am ci lu ñuy jàng te duñ ko bind loolu ku ko mën a jàngal sa bopp moo tax même arabe bi mënul ñàkk mu am sëriñ daara ci alquran waxuma la ak ajam bi moo tax secret alquran pire yàlla deful ko ci këyit yi deful ko ci kaamil yi mais mu ngi ko def ci dënnu gaay yi yàlla yi bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladina utul ilm yàlla nañu yàlla boole ci ñoom kon mokkal ko mënta ñàkk beneen alaaka bi te mooy ñeenteel bi mooy gannaaw mokkal gi nag ñu góorgóorlu di ci settantal parce que alquran ku xëy ci ñun wax na ak yow waxin wu bees fi ñu toll nii alquran ni mu doon wax ak ñun 2024 ak ni muy waxee ñun 2025 soppeeku dana ci am téere bi di soppeeku waaye waxinu téere bi day soppeeku lu tax circonstance bi muy waxee tey ba aaya bi ma jàng léegi fa sa yunfiquunahaa thumma takunu alayhim hasra ba muy wàcc lu bi yii ñu doon tudd ñoo doon fexeel alquran est ce que juddoogum nañ seen imam sax juddoogutoon waaye fañ ko doon dajee rek ba terminer seen congrès ba génnee financement bi rek aaya bi wàccaat na wàcc guy xees alquran day continuer di wàcc xam nga lan mooy secret bi kullu yawmin huwa fii shay loolay secret bi tax alquran di continuer di wàcc lu wàccitoon démb nag du wàcc tey waaye dana wàcc tey ñu dégg ci dégg bu ñu déggutoon démb moo tax imaam Ali mu ne xam naa aaya ci alquran ba tey kenn firéegu ko te saxaaba yee fi nekkoon kat lu mu tekki jamono moo jotagul kon ci settantal alquran ñun ñu mujj ñi danañ ci amee dégg bu ëpp déggam ñu njëkk ñi ndax day fekk jumtukaay yi leen loon di jàppandal dégg ga yombutoon ci jamono boobu te ñun jumtukaay yooyu daf ñoo jege lool bu ko defee di settantal téere bi kitaabun anzalnahu ilayka mubarak li yaddabbaru ayatihi mubarakun googu nag barkeen ci waaye li yaddabbaru ayatihi laa soxla kuy settantal aaya téere bi moo lay sol xam-xam ndax xam-xam yëpp ci alquran lañ koy jàppee même science ku la gën a mokkal alquran bu ngeen demoon ci domaine jàng xam-xamu adduna moo la cay gën a yeewu xool ko ci xale yi jàng ci daara ji ba mokkal ñu dugal leen ci école français bi rek wala ci école anglais bi rek duñ nekk moromu ñeneen ñi ci des gannaaw barkeb alquran ba mokkal giñ mokkal aayaat yi mooy tax leneen lu ñëwati ñoom day woyof li yaddabbaru aayaat yi ku bëgg a settantal alquran nag da nga koy jàng mu xem moo tax baax na yow kaan bi gëstu xam-xam ba mën ci dara nga am mushaf boo xam ne boo koy waqaf doo ko guddal par rubon wala par nisfu wala par benn xisib lañ koy jublu settantal pour dégg maanaa yi settantal pour ràññetle aaya yu niroo te bokkuñ waxin ok waaw ba ca toppaat ci alaaka yi gannaaw settantal gi mooy nag di ko jëfee nag kooku nag daa mënta ñàkk jëfee alquran mooy tax ñu xam ne téye nga alquran waaye mokkal nga ko yaa ngi koy settantal bis bu ne nga génnee ci sew-sew yaa ngi koy jàng ñëpp di dégg waaye nag yaa ngi koy déglu waaye nag doo ko jëfee mu bokkoo ci ñooñ alquran pour nga bokk ci ñooñ alquran fokk nga koy jëfee yàlla ne alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu déggoo sax jinne ya inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi bañ ko gëmee rek lañ ko topp kon topp alquran di jëfee ay ndigalam di bàyyi ay tereem loolu mooy def jullit bi mu doon ku mooy ci alquran ba tax mu mën a jëriñoo lépp lu nekk ci alquranul karim ma delluwaat kon innaka ala sirati mustaqim fastamsik billadi uhiya ilayka innaka ala sirati mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun laa doon wane ne ñun alquran dafa taqoog ñun taqoo gu tax mënta ñàkk ci suñu dund fuñ mën a nekk ak nuñ mën a nekkee bu ko defee kon ñun li ñuy jige rek mooy ñu téye alquran te doy loo ko lu jamono woote ci xam-xam nag nañ ko gëstu ji dimbandikoo ko ci dégg alquran fi ñu toll nii ki jàng médecine ba xam ko am na ay aaya ci alquran bi ngeen demee moo la ci ëpp dégg ki jàng astronomie ba xam ko am na ay aaya ci alquran moo ko mën a tafsir dëgg-dëgg ki jàng histoire ak géographie dëgg-dëgg am na ay place yu alquran tudd moo la ci mën a jox xaqiqa ba dëgg kon matière yooyu yëpp dañ koy soxla jamono andi ko waaye nañ ko jàngi nag pour lan dimbandikoo ko ci téere bi loolu xam nga lan la ñuy jëriñ bis bu ñu matière boobu waxee mbaa kañu ko jàngal waxee lu uteeg li ñu yàlla wax ñu bàyyee ko la mu wax te jàpp li ñu yàlla wax te xam ne nag suñ teraanga tey ak ëllëg ci la nekk te nag nee naa neex naa dégg de ana mag ñi fi nekkoon ak buur yi yor teraangay aduna mag ñi yor alquran muy seen teraanga aduna boobu doon teraangay buur yi tey kër buur yooyu ak kër mag ñi fu mu fi ëpp nga boole koog teraangay téere bi waaw Touba ngi nii rek ci suñu wet Njaaréem ma ngi nii Daaru Salaam ma nga leen yàggagut Kaolack nga ne le beneen dëkk ngoom ci dëkku mag ñi ma ne dëkk yooyu nit yàlla yéen fay tudd yëpp seen njëlbeen ci ñàkk bu métti lañ nekkoon ci tumuranke lool
ci néew doole ñu ëpp ci ñoom dañoo wéré di woon teranga yi nekk kër buur yi ñu téye alquran li ñuy firi le mooy teranga yi yonent bi xoolal fañ ko wàccee ci yonent bi tey la fay teranga yi adduna doo fekk ci adduna fu toll noonu ci teranga li koy firi xoolal tey kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla donnaloo téere boobu ñu di ko jëfandikoo jàngaloo ko seen njaboot jàngaloo ko say taalibe boo demee seeni kër tey la fay teranga ndax da nga ko fekk kër buur terangaay buur lu rëy rëy bu doon président balaa 7 ans ñu renouvelé waat imma ñu génnee ko palais bi mu delluwaat nekk simple citoyen léegi lu mu amati dañ ko koo sarax nguur gee koy sarax di lu mu koy jox par weer loolu lay dépassé waaye nitul alquran terangaay nguuram moom da ciy dund ba faatu doomam di ci dund sëtam di ci dund sëñ Ndiasse Cissé moo doon dund ci terangaay alquran ci ndigalal sëriñam sëriñ Mor Mbaye doon na ko ci moom Cheikh Bachir doon na ko sëñ Malick ak ay magam ak ay rakam doon nañ ko waxalum ma jaraa buñ tegiwul seen tànk seen fit dana doon terangaay alquran seen sitaat noonu ba ilaa yawmil qiyaamati kon alquran mooy teranga piir li tax mënuñ koo ñàkk nag ci suñu dund mooy ba yàlla ne yonente boo innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun dafa amaat beneen aaya ci alquran bu leeral aaya boobu bu aaya boobu ñëwutoon man nañoo ànd ak mu fassiru ñuy wax ne wali qawmika waa Quraysh la ñun bokkuñ ci xam ngeen aaya bi mooy ban suratul anbiya yàlla ne laqad anzalna ilaykum kitaban fiihi dikrukum afala taaqiluun sa dëgg-dëgg ñun yàlla wàccee nañ ci yéen ab téere bu mag moo tax mun a kiral ko mu ne ci téere boobu nag la seen dikru nekk dikru teraanga mu ngi fa li lay xamal sa diine mooy sa teraanga li lay baaxal mooy sa teraanga waaye teraanga yi àdduna yi nit ñi bëgg mu ngi ci dikru boobu yàlla mu ne afala taaqiluun yéen kanaa amu leen xel ba fi woon téere bi gannaaw di uti leneen ci ñàkk gim ñàkk a mën a ñàkk ci suñu dund moom alquran moo tax faaw ñuy taqoo alquran ci taqoo bi maa ngi wax jàng ko maa ngi wax déglu ko maa ngi wax lan bi mu ko tëjee ci juróomeelu alaaka bi tax ñu téye téere bi mooy lan ñu di ko jëfee waaw alquran dafa am yum digle am yum tere ñu jëfee yim digle bàyyi yim tere mooy wane ne jëfee niñ ko yim digle bari na junjoon naa ci njëlbéen tey benn aaya rek laa ci soxla innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun mbokk yi aaya bu gàtt ngi nii boo xam ne waxin yu bari yu yaaram di waxee muy arab dajee na ca innamal muminuuna ixwa information la ku ne da koy soxla ci ñun fa aslihu bayna axawaykum ordre la bu bàyyi ko ci subhanahu wa taala jëfee ko dafay war wattaqullaha tëkku la muy alerte laallakum turhamun ab dig la ci benn aaya yàlla xibaar la ci jox la ci information jox la ci ordre tëkku la ci bégal la ci innamal muminuuna ixwa information bi mooy lan